سارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ni apprenant yëpp ku nekk di leen nuyu sa tur ak sa sant. tey ñu ngi ci ñaareel leçon ad darsu thani may ñaareel leçon. suñ leçon tey ñu ko tuddee zalika te day jéem a jàngat lan may zalika ak nan lañ koy utiliser. cours bi weesu yoon jotu nañ gis ismu ishara mooy pronom démonstratif bu haza. xamoon na lay signifier mooy bu fekkee ni dañu bëgg junj benn mbir bu jege dañ naan haza lii de. dañu xam ne ni haza ak zalika ñoo bokk benn signification seulement zalika dañ koy jëfandikoo ci mbir bi nga xamante ne dafa sori. dafa sori zalika dafa lee mooy pronom démonstratif éloigné la dafa sori. nga ni lee de ak kër la wala lee de ak jàkk la kon lu sori loolu nga utiliser zalika. te loolu tamit li ngay utiliser loolu tamit na nekk li nga xamante ne masculin singulier la na nekk lu góore waaye tam na nekk benn mbir rek gis nga. donc bu ne ma zalika leelan la nga ni ka zalika najmun leede ak biddéew la kon doo gis lu jege nga ni ma zalika déedéet. lu sori ngay wax ma zalika leelan la nga ni zalika najmun leede ak biddéew la. haza masjidun lii de ak jàkk la parce que jàkk ci moo gën a jege. wa zalika leede baytun gis nga dafa sori. jàkk ji lu jege da nga naan haza lu sori nga ni zalika. wa zalika ak leede wa mooy ak leede baytun jàkk la. haza xisaanun wa zalika ximaarun lii de ak fas la leede ak mbaam la. azalika kalbun ndaxam la leede xaj la. laa zalika qittun déedéet lële de ak muus la. ma zalika leelan la fekk ni lal bi dafa sori nga ni zalika sarirun lee de ak lal la. tayib boo xoolee jàngalekat kii dafa jege kii imaam bi dafa sori danga naan man haza kii mooy kan. wa man zalika kee mooy kan. donc haza mudarrisun kii mooy jàngalekat la. wa zalika imaamun kële imaam la. ma zalika leelan la. zalika xajarun leede ak xeer la xeer. haza sukkaarun lii de ak suukar la. wa zalika labanun la leede ak soow la ak soow mooy ak meew. tayib boo xoolee jàngalekat kii dafa jege kii imaam bi dafa sori danga naan man haza kii mooy kan. wa man zalika kee mooy kan. donc haza mudarrisun kii mooy jàngalekat la. wa zalika imaamun kële imaam la. ma zalika leelan la. zalika xajarun leede ak xeer la xeer. haza sukkaarun lii de ak suukar la. wa zalika labanun la leede ak soow la ak soow mooy ak meew. tayib ikra waktub donc lii nga daan ko recopier bind ko. donc lii gisoon nañ ko sukkarun lii gisoon nañ ko donc yi mën ngeen ko liira seen bopp ngeen jéem ko jàpp. al kalimatul jadida ay kalima yu bees mooy ay moo yu bees ñu jot a gis mooy lan imaamun
xajarun sukkarun sukkar labanun. tayib lii may cours bu tey donc di leen jox daje cours prochain incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. دارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل أين عاد أين فرعون ومن رفع الأهرم من يسمع يخل أين من سادوا وشادوا وبنوا هلك الكل ولم تغن القلة